soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane dem leen YouTube bind Daaru Minane ngir nag nga abonné yomb na bësal cloche bi lépp yemb su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane. li ñuy wax ñaari Baye Fall sëñ Modou Moustapha Fall ak Cheikh Ibra mooy ñaari Baye Fall yaakaar naa sëñ Modou Aminta moom doon ci moom la kon muy lu jafe ñu ci sant yàlla ndax sëñ Modou Moustapha Fall moo jëkk doon Cheikh Ibra Fall kon nga xam ne nit yàlla yi dañuy tànn ki leen di wut mu mate ko ci wax mate ko ci jëf mate ko ci taal yi mate ko ci lépp sëñ Modou Moustapha Fall noonu la nekkoon mat ba noppi bàyyi fi ñu mat kii fi jóge tey nag ku ne xam ne ak njàmbaram ku ne xam ne li mu liggéey sëñ Tuubaa fii lii mu mujj a def rek yoonu Mbàkke doy na sëkk ak xilaafa la ñu def ca kër sëñ Tuubaa doy na sëkk xilaafa kon dañuy wax yàlla nu yàlla taas ci barkeem te ñu ko wuutu suñu borom yàggal leen fi wéral leen fi ba yéen a jëm amoon ñu àggale ko te mucc cim ndab mucc cim ndog te li ñu bëgg a liggéey sëñ Tuubaa yëpp ak Cheikh Ibra Fall suñu borom tëbb leen kàttan buñ ko defee ñëw naa ànd ak sama xarit sëñ Fallu Fall di sëtu Cheikh Ibra Fall bi maa ngi jëkk jaar ci sama buntu fii di sëñ Moussa Fall mu sëñ Modou Aminta ku ne xam na ni mu mel ci yoon wi ndax boo ñëwee ci moom rek mel na ñëw nga ci ko Cheikh Ibra ndax ñoom noonu la ñu doxe mu ñëw nag wuti kii fii wuti itam sëñ Cheikh Jëmb sëñ Cheikh ñëw di ko siyaare magam sëriñam baayam di ñaan itam wuti gi mu wuti baayam wuti magam yàlla tëbb ko kattan bu mu liggéeyee ay waajuram ku ne xam na baayam ci xel mu rafet ku ne xam na baayam ci taalibe ku ne xam na baayam ci nos organiser yoonu murid kon yëf yi dara du soppi na ko sëñ Touba sose woon na ko Cheikh Ibra sose woon ànd ko sëñ Touba ànd ko njabootu sëñ Touba ba jóge fi bàyyi fi sëñ Modou Fall dara yàqu kon dara du yàqu lépp day gën a jëm kanam wasalaamaaleykum. alhamdu wa shukru ma andillahi ala nabi waladi abdillah inna lillahi wa inna ilayhi raji'un gannaaw bu ñu sante bu baax sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko aaya bi waxe rek ci sunu borom subhanahu wa taala ci lañ jógee ca la ñuy dellu waaye ñu ngi santaat Cheikhul Khadim bu baax a baax ci teew bu ñu teew ci bésu jàmbaar bésu borom ngërëm ndax nit mën na nekk ci jamono yàgg fi lool te du am lii sëriñ Cheikh Jëmb am ba tax na ñu ngi sant sunu borom subhanahu wa taala bu baax ci loolu waaye nag di jaale umma islamique bi yëpp di ci jiital fadilatu Cheikh Mamadou Muntaxa ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko mu yàgg ci kanamu njabootu Cheikhul Khadim gi yëpp waaye jaale itam mbooleem njabootu sëñ Touba gi ndax Cheikh Ibra bëggul woon lu dul sëñ Touba sëñ bi rek la bëggoon waaye ñun ci sunu wàll Cheikh Ibra moom booy tuddee sëñ bi jaratul ngay tudd kenn waaye ñun nag ci sunu wàll ak sunu warugar jaadu na ñu jaale njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp tey jii ki fi nekk di am di Cheikh Amdil Moustapha moom sëñ Modou Mbend buñ ko tuddee tudd nañu njabootu fukki kër ak buntu yu maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp di sant nag ndax bés bi dëgg la bésu tiis la ndax àddina moom ku fi jóge rek rawaate na ngay koo xam ni école nga woon sëñ Cheikh école la woon école la woon ci ñi mu bokkal Cheikh Mamadou Moustapha Fall ñëpp ndax moom Cheikh Mamadou Moustapha Fall bi mu ko joxoñee rek joxoñ boobu la topp looloo waraloon li mu nekk woon ca jumaa ja ba dégg ngeen fan yi yëpp ñu ngi nettali la fa xewoon mu mel na pas-pasam boobu looloo fi bàyyi woon ba tey moo tax Cheikh Mamadou Fadel mi nga xam ne borom jamono moo fi bàyyi woon ba tey mu am tawféex nag tawféex gi mooy nekk Cheikh Ibra Fall am ñeenti ngërëmu sëñ Tuubaa ndax bare na ñu ko jiitu ñoo xam ni xëy na kenn la ñuy dajeek ci xalifa sëñ Tuubaa wala ñaar waaye sëñ Cheikh Jëmb moom am na tawféexu jamono teeg Serigne Saliou gën gaa néew defante nañ fi at mu am ngërëmam am tawféexu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara
mi nga xam ni waajuram moo ko ni woon jógee goo fi da ngay liggéeyal sa maam kon sëñ Fallou gisoon na ni sëñ Cheikh Jëmb Fall dana nekk xalif général des Mourides sëñ Fallou gisoon na ni itam sëñ Cheikh Jëmb Fall dana nekk xalif général des Mourides dajeeg Alaaji Baara mii doomam nekk xalif général des Mourides bi jëkk ci sët yi mu liggéeyal Alaaji Baara ba làq ngërëmam doyoon na liggéey yi mu daan liggéeyal Alaaji Baara ñu jub màggal gi rek Alaaji Baara ni dëkk bi set nan dem ca Cheikh sëñ Jëmb bu nu màggalee gàm bu nag mu ne na dëkk bi setaat ñu ne nan dem ca sëñ Cheikh Jëmb fonk gi mu daan fonk ndigal googu da daan jóge fii këram gii tëj ko ñëw ca penc ma ca Touba ñëw ca buntu kër sëñ Ablaat falan kay mbaaral ñun seede lañ ci ànd nañ kay ati at ba ni que Cheikh Mamadou Lamine Bara di sant que sëñ Touba gii ci héliport nga xam ni fa la ñuy dalal naar yi moom it fa la def mbaaram ku ñëw fekk fa ku dem bàyyi ko ndax fonk ndigalu sëñ Touba ci loolu la mës a nekk Cheikh Seydil Mokhtar bi mu ñëwee itam mu wéyal loolu wàññiwu ci dara noonu la nekk te loolu yëpp ci kanamu Sëriñ Mountakha mii la ndax bari na ci ndigal loo xam ni ci Cheikh Mamadou Mountakha lay jaar wala mu jaar ci Cheikh Mamadou Bachir mi nga xam ne moo seen kàddu waaye sëñ Cheikh yi rafetal ko rafetaay boo xam ni maanaam ñëpp la yéemoon ba ci xam ngeen ni liggéeyam tabaski gii weesu junne xar yi lan la ko taarale li mu arafu Touba junne xar ak ñaar fukk ak juróom-ñett 1028 te jamono yi fi magam yi di nekk booba bu joxee ay xaru tabaskeem day peese ndawal pour waa këram kon kooku mooy sëñ Cheikh Jëmb gis ngeen liggéey bi nga xam ni fi la sëriñ bi ganee àddina sëñ Touba daan na wax naan ñett tax na ma bëgg Mbàkke moo tax ñun nañu fonk dëkk bi baax a baax fu sëñ Touba ni fonk na ko ñëpp ko war a fonk moo tax maam Cheikh Ibrahima Fall ni naa fa fi yem ci sant wi sëñ Touba jarul ma fay dem di ko xatal naa yem ci sant wi naa dëkk Mbàkke waaw muy Mbàkke sëñ bi ni bëgg naa ko ngir gane gi ma fi ganee àddina bëgg naa Mbàkke ngir li ma fi jëkk a tege Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waaye bëgg naa Mbàkke itam ngir li ma fi Cheikh Oumar Fouti yu radiyallahu anhu feeñale woon ndax Cheikh Oumar Fouti moo ñëw seet si sëñ bu soobee seet si sëñ Mor Anta Sali ndax ñoo ñëpp ay góor yàlla la ñu woon gis soxna Jaara daa dee ni kii de leer a ngi ci moom goo xam ne dana daj àddina wallaay dañ na àddina waaye fu sëñ Tuubaa daje àddina it maam Cheikh Ibrahima Fall mii lamp bi yoon bi Baabul Muridiina moo tax Cheikh Samba Diarra Mbaye daan ko wax naan Cheikh Ibra moom raw naa ci maasam te dee fu ko jot Bamba ko sempi mu raw yaaram bi naam Fall inna cheikh wa asxaabu cheikh maan ñooy say jaraaf nga di seef yaaram bi naam Fall siwal Mbàkke diina hum saadatina abadan koo xam ne doo ñoom du ñu yow yaaram bi naam Fall wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh mi doonoon maam Cheikh Ibrahima Fall ci jikko ak ci melo ak ci jëfin nga xam ne li nit ñi daan théorie moom dafa ñëw pratiquer xam nga Cheikh Ibrahima Fall maam dafa wax ne waaraati wóorut waaye ku la gis waaru moo wóor sëñ Cheikh Jëmb moom boo ko ne jàkk rek waaru ndax li nit ñi bëgg ci àdduna yëpp moom da ciy bëggu dara ndax da doon xaar bis bii moo tax dara masta fanaanoog moom ci lu jëm ci àdduna lu dul jox na ko Cheikh Ibrahima Fall xam ngeen ne koor gii nu génn rek junniy xar la joxe junniy xar daf doon waajal bis bii nag sëñ Jili lim ci wax ma doon ko déglu doy na sëkk ndax moom mooy sama jëwriñ ndax danoo yàgg lool te yàgg ànd di liggéeyal sëñ Tuubaa ci waar wi waaye bu ko topp gënu la fayul dalaa yëpp bu ko jox dalay nax maamam Cheikh Ibrahima Fall nee na ku ma raw ci ñett yooyu laa la rawe sëñ Cheikh Jëmb nag ñëw di modèle de champion ndax sëñ Moussa Ka dafa wax ne noobal ba engagé ba xeex ca guerre ba nuróowal ak civil keroog payoor bi sëriñ Touba joxe sëriñ Fallou ak sëñ Mouhamadul Moustapha ndigalul jumaa ji ku nekk xam ne na sëriñ bi lam ci dëlee woon mooy ku ci feeñ dootoo nëbbu mukk waaye ku ci nëbbu yi dootoo feeñ te wax firle man banaw bi naa rafet ña koy tabax yàlla jéggal leen moom nag yemut ci àndoon ña ko doon tabax waaye kenn la ci woon bi ko waajuram joxe sëriñ Fallilu daf daan yenu doj woo xam ne ca carrière ba buy dikk nit ñi dañ koy kar ne comme Fall nañ la dimbale yenu la le mu ne déedéet
dama bëggul kenn di ma jottalil sama yëf sama digganteeg Cheikh Ibra wala sama digganteeg Sëñ Touba danaa def bu sonnee day yenn ko fenn taxaw tuuti ndax xam nga nag carrière ba sori na ndox sori na bi mu ñëwee ñu tabax jumaa ji it benn bis ci benn safalo yéeg ndax baayam daf ko waxoon ne ku liggéeyu jumaa ji ma la jox Sëñ Fallu bul ci doon mukk jëwriñu joxoñ jëwriñu baaraam bu ko ci doon xam nga jëwriñu baaraam mooy defal lee ak toogal fee ak andi lii ne ko bu ko ci doon lépp loo ciy def dee ko def ak sa loxo bii ndax li ci taalibe yi bëgg rek moom nga war a bëgg benn bis nag ci safa yooyu ci la daanoo bi mu daanoo Sëriñ Fallu def ci kiimaan gu mag mook Baye Moussa Diop ak sëñ Thierno Fall xam nga dañoo daanoon ci jumaa ji sëñ Moussa Diop moom xam ngeen ne moo daa yéene ñi faatu ci Touba dañoo wax ne bi mu daanoo ndigg li ci boppam moo dam waaye sëñ Fallu bi mu ko tiimee da ko ne waaw danaa ci am turandoowaay maanaam turandoo wooye man xam naa ko Galas Diopum Baye Moussa Diop man xam naa ko ndax Baye Moussa sama xarit woon loolu waaw danaa ci am turandoowaay ndigg li sëñ Fallu Baye Fall la danaa ci am turandoowaay man turandoo wooye man xam naa sëñ Cheikh Jëmb miit ak sëñ Thierno Fall bi daanoo la mu wax ca Moussa Diop la wax ci ñi rek waaye sëñ Cheikh Jëmb dafa am la war a liggéeyal sa maam Cheikh Rafal ñokket waay te liggéey booba yegg seegut kon sëñ Fallu mooy sëñ Touba waaye sëñ Cheikh Jëmb it mooy Cheikh Ibrahima Fall mooy Cheikh Ibrahima ba tax na nit ku mel noonu nag bu génnee àdduna jàngale na ndax am ngërëmul maanaam ñeenti xalifa yi sëñ Touba loolu yombut te ñoom kenn ku ci nekk làq na sa ngërëm te bi mu toogee xalifa dafa am lu mu pratiqué loo xam ne dañ ne woon mënta nekk mooy dafa bëgg a wax ne njabootu sëñ Touba gi bu leen kenn yëdati ceeb lépp nañ ko def ndaw ñamu Touba xam nga baat boobu mu nga xam ne moom innové rek indi ñamu Touba wax ne bu kenn yëtati njabootu sëñ Touba gi ceeb ak yàpp moom na jeex nañ leen andil ñamu Touba muy ndawalu kes tuufee rek ak ginaar yi saaf ak monsieur ki nangam te bi muy toog dañ ne loolu du ko man waaye gis nga Serigne Touba moom xultu wa ayaami istarat umoosi boo fustu bil xaamusi fil xaamusi sëñ Touba tayam june day gàccal démbam tey li ko yàlla may mu feeñ li feeñu du ko ëpp wasala lil xaq min al xaqil mubin lii qaada maa baana wa maa laysa yabis am na loo xam ne moom ëllëg rek am na loo xam ne ëllëg rek waaye sëñ Cheikh Jëmb moom mooy Cheikh Ibrahima Fall xarfan bi xarfan waaye nag suñu xel dal na ci sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng mi nga xam ne moo fi toogal tey ak Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina maanaam nit moom sëñ Modou Moustapha Fall toogal ko fi waaye mag mu toll noonu ci at te foo ko gis der gi ne ci ndiggam war ngaa xam ne kuy dem xare da ngay waaj kuy dem xare da ngay laxasaayu da ngay waaj da ngay yor fett wala yor xeej wala nga takkaayu moom wane na ne fi ma jëm mooy der gi moo lay wane ne Cheikh Ibrahima Fall këram maanaam mbañam leen rek la mooy ndigal lu jóge kër sëñ Touba dellu te sëñ Modou Aminta nag nee woon na lii dàq am picc mooy yàq ndigal mooy ak ya nee na yooyu di dàq picc mooy yàq ndigal daane na ngeen fexe ba doon dóom sëñ Modou Aminta moom it ku mat a ñaanal la na ngeen fexe ba doon dóom moom boo ko xasee doon ku la laal weex te dootu doon xal dootu doon këri daal di wax ne Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne nag moo tax ba naat gi rëccut Cheikh Ibrahima moo fexe ba naat gi rëccut xam nga ab rëbb boo xam ne dañoo fexe ba naat gi ngay rëbb rëccut koo koy a Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina kon daal ñu ngi wax ne yàlla na ko suñu borom teeru fa mu jëm moom sëñ Cheikh Jëmb fii maqhadi siddiqin inda malikin muqtadir wane la kook maamam ji a Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina ak Cheikh Ahmadou Bamba mi ne woon sama taalibe yëpp bu ñu faatoo ndoo woon ci senn saa ci ay réew yu wuute ñu leen di sàngandoo ci senn saa di leen sulandoo ci senn saa sëriñ bi nee na kenn ku ci ne dinaa la teewal ba nga defee ne yow rek yaa jébbal woon ci benn naaru gànnaar ne fa am lu muy hésité ci xelam naa waa loolu nit rek nu mu mënee loolu naar bi ne ko sëñ Touba woo ko ne ko diw mu ne ko labbay ko mu ne ko li ma wax dafa mel na dañ ci am ñëgg-ñëggi xol mu ne ko waa jaaxal na ma de génn nit yoo xam ne mën naa teewal taalibeem yëpp bu ñu faatoo loolu daal bëggoon naa ku ma ko tekkil mu ne ko jant ba ca gànnaar ak jant bi ci njaarim wuute nañoo mu ne ko benn jant bi mu ne ko nii nga koy gisee nii ni la ko waa gànnaar di gisee mu ne ko yàlla ma may jant ba tiim ñu nii te kenn néewul sa morom xajal ma ci leerug jant bi waa gànnaar waxuñ ko yàlla moom dana ma may boobaa lu ëpp waa melow jant ba wasalaamaaleykum wa rahmatulah. soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane dem leen YouTube bind Daaru Minane ngir nag nga abonné yomb na bësal cloche bi lépp yemb su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.